Assalamualaikum mbokk internetu Tiger TV. Ma ngi len di nuyu di len ziar di am bekté delu sék yeen ci sen plateau waxtaaj. Waxtaaj nak tay dama ci andak soxna Adama Ndiaye. Adama ma ngi lay nuyu di ziar. Soxna Assi ma ngi lay fay di contane bu baakha baakha baax di santat Yalla di julli ci sangu sangi Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di gëreumat sama yaay ak sama papa di wax ni contane na trop ci toga yow ci waxtaat ci émission bi nga xamanteni modi Tiger TV. Merci beaucoup. Waaw waaw soxna Adama ma ngi fay nuyo bi di la ziar bu wër. Soxna Adama tay dama bëggoon ñu waxtaané maraboutage. Maraboutage manam sëriñ ak sëriñtu fiñ ci tollu ci réew mi. Ndax maraboutage boko day xol mi ngi ci bir kër yi manam ci kujje gi maraboutage mi ngi ci agla ci même ñi bok nit ki mëna bok ak nit nday ak bay maraboutage duggu ci seen digënté mën ngeen bok nday mu duggu ci comme nit sax mën ngay and ak mom wala ngeen bok liggéey maraboutage duggu ci digënté bi mu am ci benen muy tay ki nga xamni mi ngi tok di sey ke mom ci bopam mu indi maraboutage duggal wala famu duggu di sey neexulen ñu duggal ci sey maraboutage dana war donc buñ ko dé waxtané mën nañ ci teunk point yu bare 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 donc ci lool nak la bëggone plateau Tiger TV ñu waxtané ko tay ndax ku ci nekk mën ci jëriñu ku ci nekk jëri ci lo xamné tay ëlëk dina la servir ci lenen nga mëna xamni man kat li warna ko mëna def wala warumuko mëna def dëgla wala suma démé ba diko def sax na ci djub lu baax lu baax def ngeen sama bop xeyna mais baña def pour kenn mi ngi non wa xam nga assi en général man dama nan nit du setlu parce que man yaakar na ni tay li ngay jëlé tay xaaliss démé ko ci sëriñ ngir doomu adama soko defon ci sa bop assi jëndé ko sa ginar bu baax car machallah te ko sa keur sa njabot lek ko mo opone avantage deug la parce que tay bu fekenteni de nga wolu yalla amna lo xam do ko def ndax te li ci man xeyna nekul ci assi li ci assi nekul ci man doyon na seuk rek nit gemon yalla bo joge tay nga ne tay nit ki limu am neexuma te yalla joxoko assi ani gem yalla sama doomu nday bi xol nako li ko yalla jox mako wara am assi an yalla nga xol sa entourage bi nga xamanteni mom nga nek am e conscient nga wara meuna nako wolu yalla assi ki ngay dem diko serigne wala ki sey ci bir keur nga xol sey bi neexu la nga ne nako fa jele ken deful ken lu way def rek sa ko la jëm assi nit nga dëkk ci ay problème yu sérieux bu gëmon yalla xolaat bopam dugg ci ruxu mëna kanam warna xamni jëfam moko wal olof lakul dafa lepp gëwel wayul dafa tasu gis nga doomu adama ak jikko du dañ amna ño xamanteni de nature seeni xol mo dëkk ci metti te xamul fan lañ koy fajé assi nit ki nga xol ba seppaliko dara ñor la ci mom dudul nga dem ci serigne ben na ko yaq ben bu mu am dara ben li mu am jomb nako nit ñi nak ñu ngi rawante ci yaay am ño xamanteni kenn du len laal am na ño xamanteni bo len laalé di nga tudd ba xaju guddi nga yewu doto nelaw du koy waxtu assi ay yar ngay gis nañu gëm yalla nit dafa wara gëm yalla wa mais soxna la ci bir gëm yalla bobu nga wax Sénégal ku ne xamnañ ni ñi gëm nañ yalla mais biñu gëmé yalla ba paré est-ce que wolu nañ lolay problème bi ndax gëm yalla ak wolu yalla mom ñaari mbir yu bokul deug la té adama gis nga tay dañu dem ba ci boy waxtaan ak nit wala ngeen wax ci mystique sax nit ñi dañ la naan ku sangul ñu sang la bo takul ñu tak la duggal la ci bammel deug la kon nga xamni fi mystique tollu ci Senegal sori na mais man gis gis bima ci am moy nit ki meun nga ni damay dem wut serigne
koku nit ku nek am nga ci droit ndax nit ku nek aussi yow yaay xol li nga bëgg wala arranger nga def ko mais man mané bo démé bay wut wutal lo xamné tay ar sa yaram dama d'accord d'accord nga ni sama sey bi kat la bëgg protéger ba kenn du ci duggal loxo d'accord na na ar sama njabot d'accord na ndax nit ki nak dafa na ni muslay ci l'islam sax ramul deug la mais bima mënul nang moy na dé na dof bu mu ligéeti bu mu jog fi mu tedd na yaqulé na seyam tass wa légui yow koku nga ñew tok dajalé sa xaaliss bobu comme ni nga ko waxé djublu wo ci luddul na yaq ndax yow ki nga yaq xam nga mom fan la ko yalla laq ba paré ndax adam am na li ñoo xamanteni yalla mo leen teel bopam deug la bo doon def ci ñom fi ak 10 ans 20 ans du té fañu néwon lañuy né deug la mbañu romb ko gëna avancer jëm ci kanam moy déllu ci nga wax gëm yalla rek woor ndax nak du ñëpp lañuy jox def leen deug la mais nak def def bobu yag na metti té ni ñang koy dund biir kër seyé yépp té tay bo xolé leg leg nga gis nit romb la mel ben melokan bi ñu ni la ki dañ ko ko def walé ki nga jël yak ko ba nga xamni yey nay sagar yow bu la rombé yow mi ko def sa fit du dem moy li ñuy wax rek yow bu dé am nga njabot ndax xalaat nga ba xam ndax loolu nga ko def ndax mën na ëlbeutiku sa njabot añé wat ko lo am parce que assi moy defena li ma waxon sank li ñu rek mom nga ma résumé watal té gis nga nit dafa lendum asi yaangi and ak nit mo di la ree waye olof neena bañ wexna waye deleta kolal asi yaangi and ak nit di jël sa alal sax diko jox muy dem sa alal jojum diko yobbu ci serigne pour yakala lu ko fi jar gis nga dafa am lu yalla def muy keulub yalla sanni ciop deram mo gën nga bañ ca def dara koku yalla la asi am benen keul bo xamantani keulup xawma lan la xol ay sa xol bi liñ ko yene aduna rek mo lay dal am benen keul bo xamanteni nak bari na tay ño xamanteni ñu ngi tedd ci mbedd mi kanka musa mo len ko def kanka musa me waaw ndax te da ngay nek sa wuju yaay ci bir keur gi mu xol la ba seppay la xamne xale bi ko am avenir la mu dem ci serigne ne man sama dom ji nata am avenir ndax wolowul yalla xale mën na judd sax xeyna nek ci ay tolof tolof mag yalla defar ko waye ci xol nday jall asi nga jël domi jambour ji nga xamanteni xol nga xale bi xolale xew barki demb sa domi wuju ñew vacances ci kër bayam nga ne ko fadit len di bayyi sa ñaari dom ci kawla asi koku lamu xol ci xale ba ba tax mu ne ko fadit len di fala non yam gis nga dama nan non mo gëna graw ci aduna asi sa non rek mo lay xol ba seppal la du lay yene sa vaccin bi nga am asi am nañu xamanteni lekkuñu nanuñu teddu rafet tedduñ fu noy way du gën ñu ne ma nga ne di dem nday koy liggeel do gis nga ñun jéggi nañu xol ak suñu taxaway dugg ci suñu ruqu mëna kan ak naka dañu nekk ci suñu jëkkar asi ni tedd ci mbedd mi te kanka musa def len ko tay ci tay nit bu di dem di ñow nga nan ñaw nan gaddi est ce que xalat nga ni yow ëllëgé sa doom mën na payer les conséquences du yor dara fu mu dugg ñu diko molu doom yu bari fu dugg ñu bu ma xlen sen day ko liggé sen kër bay ci seut ci wax lu ñaaw ci def lu ñaaw ci defani aduna du jeex gis nga jeeg bi ngay tollu ci salañ salañ dafa doyon sa kër ak serigne asi bo yene sa jëkkat di mu lek bu surnan ba mandi asi nga yene say ndeke jam yene say ko jam yene ko ku nek ci kër gi yow ñaan nga ñu lay ñaanal asi doyna serigne lo rek dafa doy serigne waye duggu ci kër gi fatte lakale sonle ku ne nga lamb ko ku ne nga daj ko ku ne nga xol ko xol ba non asi gis nga neexul ba neexul mais marabutat ci wax wallahi wal azim bari na jek yo xamni solo ñu mbub solo ñu dal deug la bu seeni jëkkeer nekké extérieur ñu dëkk ci boole dëkk ci wax lu dul dëgg lu ñu am ci sëriñ lañ koy yebalé
waye bala nga xamni wolu yalla rek moy deug nga tay bu sa borom retraité assez amna ñoo xamanteni ñu don tuddelu ñuy marabuté nit ñi di len not di def len neex ñoñu tay buñu démé tay ba tollu tay ci ben âge bi nga di len xol di len yërem ken tagu len ko seen juf rek mo len wal nonu gëmaati yalla te delu ci ci suñu borom te xamni yalla moy maye assez tiger production bi tay nga tok kar ma sha Allah tiger tv bi nga tok yalla mo la fi tek ko invité suñu wé na xamné asimi yalla ko fi decc soufi wor sa gexul yalla man na def ma tok fi wante dedet da nga len di invité waxtan ak ñom ba paré ñu dem ci kanka musa ne ko man dal tay dal na mu waxe ak man dal wax deug fa yalla fofu warna fa mëna liggéey nak ëppuma capacité day am ëppuma capacité ëppuma jang ëppuma dara est ce man duma fa tok budé ko wolul yalla té gis nga sëriñ si nañu gëmaati yalla té xamni alcorane di bi len ko yalla jox defuko won pour ñu yaq doomu adam ki nga dem jokk su fukki deureum ne ko yaqal ma doomi adam yaq doomu adam bop asi koku bu jakarlo suñu borom ëlëk ci xam xamam lan la koy wax nañu xolaat lañuy def té xamni sëriñ du wéy té gis nga nak fi daq sëriñ tu bu ëlëgé sëriñ tu nga doon sëriñ tu nit ñi mom moy tourner kapp wat sa kaw nga wéy nak ci lan dañu ma bañ outal sa bop ay non xol sax nit mi ngi ci outal bopam ay non nit xol la nga ne amane de diou tay ni ma xolé dem ci adama ndjay dan ko man de munela wayo ki da la bañ ki beugula way koku nitu fitna la nañu xolaat li ñuy def te xamni yalla rek mo fi ne te gis nga bo wolo yalla wolu suñu borom gem sa liggeyu nday ak sa liggeyu bay gem sa bop as fo bëgg ag dang fay ag nañu delu ci wat te xamni marabutage amul benn njeriñ li nga wax nak nit mën na def bopam est ce xam nga ñu bari tay ñu ngi jog tay dem ci serigne lan mo leen ko yobbe dañu leena liggey ñu bëgg fayu ñu bëgg fayu waaw ñu bëgg fayu det fayu bi mom la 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 asi gaay dañu fayu adama fayu bi sax nak mom war nañ ko sétal ci fayu bobu nak mo lay indil problème parce que tay man dama am gëm gëm bu toll ni tay bula dara dalé ñu wax ni dañ la ko def deug la à la place ba ngay dem di fayu yow demal wuti ku la fajj deug la mais bo ci joggé moy delu ci li ma la wax deug la nit ki war na mëna protéger bopam ar bopam ar njabotam parce que adam li nga wax légui ci marabutage bi gis nga ba ci bir kër yi dañuy xol xalé yi di len setlu di len lecc mbaj tay doomu jambu ji sa ya xam sa doomu wujju la ya xam sa doomu frère la ya xam sa doomu sœur la ma la ko wax nga dem doomu jambu lo ci setlu boy set setal sa bop setal sa doom mais da ngay jël turu doomu jambu yobu ci serigne mun la ki kat ni ak ni ki kat bu fi bu ko fi yalla baye jëmmi jamono leg leg li nga ni nako depp adama marabutage tollu na ci senegal ñuy depp aveniru nit ñi xamni ki ni la wara mel wonna meuna jëm fi ngani nako depp wa legi est ce que yalla daf ñu fi wacce pour ñuy wër di depp aveniru doomu jambu kay ma xamal la gis nga ci depp gogu nak est ce que yalla daf ñu wacce pour ñuy wër di te saj tassay jambu ri musiba narulay ndax daf ñu wacce pour ngay wër di tek nit ne yow sa nawle ni yow doomu gor ni yow lu metti fune mu jaar fa ay bokkam jaar fa pour mu faju deug la xam nga am benen bir bo xamne dañ koy fatte adama adina amul secret deug la nit ku ne sa xol moy sa wërsek wallahi li nga yene jam ni mom la la yalla di dello marabutage bobu ñukoy def jublu ci lu bon ala kulial mu gaaw mu yex dang koy agné wala sak njabot agné ko parce que bokoy def di ci jublu lu bon day melni nga jakarlo mur bi yor balu tanks bu duré day dal deug la waye bu dalé ba paré football bi jëma ci sa kaw waye yow mi ko sand ci sa kaw la jëm deug la donc nak lolou dañ ci wara bayyi xel may nit ñi jam may nit ñi salam bayyi sunguf sek ren sek safara si kuko am def ko ci sa bop sangol diwol poudreul sourul defal lu la neex ah si da nga mais na jëm ci sa bop ak sa njabo da nga dugg fu neex sank muy ci sa doomu frère asi badjan moy bedjeni bay ndax dañu ne ni jay ni yaay ni bay ni badjan asi badjan da doon bëgg wërsegu doomam ndax da doon xalaat ni man ni sama doom ji lu mënul bu sama doomi chamñ di maggé
defal mako deug la badjan dan titoro bay waye badjan dan titoro domi chamiñam adama nga palma touti da nga dugg fu am solo te fofu dama ni won dañ koy def émission spéciale waaw mais ndax li nga wax ni ci digënté badjan ak dom ba xam ndax mi ngi am ba légui lolou batay meuna don émission spéciale parce que da nga dugg ci domou frère mais il faut nga lal ci tuti ba xam ndax yow li nga wax ni mi ngi am ba légui ci jamm Allah ilaha illallah amna domi badja amna badjan yo xamanteni sen domou frère mo len gënal dom di ñu jur deug la rawati na bañ la tuddé waye dinañ la tuddé dom nga bëgg du am avenir asi yobbu xalé bi ci marab yaqal ko wërsegam lor ndayam amna dom yo xamanteni seen nday buñu teudde duñu nelaw ndax len seen badjan def asi ki la yene sa saytas koku bu sañon sa dom du bax koku tay bu joge dem yaq la yow wa yaq na domam bu ëllegé fitna ja nga xamanteni sa chamine nga ko doon teñ ca bamuy man dom jam mag wara di bayam taxaw du am di nga gis badje bay bo xamanteni dina dekk ci rayante ak gabaram dekk ci rayante ak ay domam lan moko ko def ci mam lay commencé parce que mam moy ki nga xamanteni mom mo wara taxaw ne ah sama domi sama jabarti sama gorobi ci jigen bi ci kër gi de bu soba yalla ken warta gën ay domam lan mo taxone ñu defone eut ni jaada do nek ci keur gi badja nek ci keur gi tanta nek ci keur gi bayor ñenti jabar yoyu mag ni dafa am luñu doon def ba teye len ci bir keur gi do teeg ben ciow waye est ce que lol mi ngi jenu legi mais adama fofu ngay wax non buñ fa duggé bu jëk ba keur gu mag mo daan am okay boko xolé dawul am ben buntu keur okay day am ñetti buntu keur ba ñenti ci buntu keur ba legui bo duggé fi fi côté yak jëf dang koy gis keuru leguy makki mais mak ni galaj da nan am ci bir keur waye sen xolit da dan rafet waye liñ ci dan djublu moy ken du xulo ken du xex deug la dañuy bolo keur gi day am wërsek keur gi day nak waw kay legui na xam nga legui buñu duggé ci keuru famille legui lu am man sama appartement sama jabar sama dom 500 ci buntu keur gi waye ndax du marabotage bu metti bi moko indi cadre bi fofu lay commencé moy li malay wax bir keur gi liko don defar tay mo yak keur gi ndax te da ngay gis buñuy tok yaayu ki dem yak yaayu ki e dem yak dom ki ki bëgg ne man sama dom li ka tantam tek du fi amé bay ba deena keur gi xam nga lan lay doon keur gi dotul am ben buntu keur juroom ben buntu keur lay am mu am ñent buntu keur nak ko nekk nga moytu sama rom asi galankor bobu tay moy dem tay ba duggu tay ci xalé yi indi ben frustration bo xamanteni ci bir keur gi ken dotul wolu ken ko tibal du lek ko jégué du wax ak yow ko jégué ma nga nax billahi min shaytan rajim amna keur yo xamanteni suba go xeye fu nekk tataw safara ma nga fax ay doomu baye ko defante fu nek taw safara ma nga fa mu leer la ni li luñ fi sango biik la ngir man na dem ki tok na dem ngir ki ma bëgg yaq du man ci man dara protection amatul protection bobu nga xamni nak mo doon am ci benn kër bi nga xamanteni ku nek dafa am fo doon jaar tay mom lañu dindi wuñi ko salfañe ko ba jël kanka Musa nak intégrer ko ci biir kër gi aduna nak dina la xamal ñaar ku ñuula fi am ase ko xey sa fi am ko ndola fi am ko gatta fi am te lima gëna nakari ci marab yi bo demé dañ nan la ko xess ki ku ñuul ki ku gatt ki ku ndol ki yalla ba mu bindé adnam bi daf ko bind ci ñent asaman suuf ndox ak taw ci lako bind yalla suñu borom bind ku gatt ku ñuul ko xess yalla suñu borom bind xalé bind mak bind kilifteef lu ci nek nak ak fañ ko wara tek warta don ci marabotage asi gis nga amna xalé yo xamanteni dañ leen di sop ci biñuy gone sopulu bobu ñuy sopulu moy tax nit dem ne xalé bi bu mu tek man gis na ko xamanteni ba mu deme ba bayu jitlem xol ko ba xamni ki mo nara upp xalé avenir ci ngone la ko wo
tal ba mo tak luñ ko digal la na xalé bi fay ko a xalé bi fay ko dekk ci ay talaf talaf ba ni mu xey de bayu jidle mako ko def yoy xetu galaj bon yoy xetu galaj bon nga intégrer ko ci sa bop mo taxit lo ci gis di nga gis xalé nga diko yar mu nek xalé am avenir nga xamni ki dafa am avenir nga galankor ko bu ëllëgé ci lan ngay dëkk dañ koy dëpp su ko yalla mayé dara ci joy ngay dëkk diko ñaanal fekk na sa xol neexul a ci bari na koy ñaanal diko joy wallahi bo sañon du melna mu mel li nga waxon sank day daldi ñëwaat muy wolu yalla nonu wolu waati yalla ci bir kër gi wolu yalla ci buntu kër gi wolu suñu borom te xamni moy mayé té ku nek li ci yow na lako sa morom nangul nangul lolou moy deug ku nek li ci sa domi morom nangul koko té serigne si ñomit nañu setlu wat té xamni aduna weyul asi gis nga serigne so xamantani fu nu tok ñi ngi waxtu kanu laal lanu warta laal duggal xalwa nga duggal xalwa ngir na bon duggal xalwa ngir na yaqku duggal xalwa fo tollu ya nga ci auto yersa kurus di koccu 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 am loy outi ngir def ko ci doomu adama wa bu yalla bañe bu suñu borom bañe yow lan moy sa avenir ak lan moy sa mut nañu wolu wat yalla te xamni yalla bamuy sakku doomu adama yi sakku len rek pour ñu di len xonjom di len xonoñal di len xargu fufa alo fi ñone ku fi xarga fufa wul xarga fufa ne la fuf waye gis nga xarga fufa bobu nan la fuf bo geume yalla dina la rombote bala fi yalla nu yalla may liggey yalla nu yalla bolé ci ñimi rom inshallah waaw adama sa participation ci émission bi amna solo merci comme niñ ko waxe rek liñ ci jublu moy ku nek gis ci bopam deug la ñu dello ci xel yi xamni yalla moy may nit ku ci nek lu ko yalla may nang ko kon nangul ke ngeen bokk baye ngeen bokk ndey ak baye goro ak jabaru dom ak yaayu jeukeram ñeuke yi ñepp ci bokk yam man mané adina amul secret deug la nit ku nek sa xol moy sa wër sa wallahi wallahi c'est li nga yene jaamu yalla yi mom la yalla di taxañ fayat lako kon nañ ci baye xel deug la ndax tay mën nga def nit mu metti lol ci mom metti ci njabotam lol mais ala kul yal yalla lol daf koy atté deug la parce que nak yalla xaratul bañ yegg fañ dem ndax fimné ni bu ko défé non xam lan dina metti ci jaamu yalla kon lo am donc fiñ ko défé légui fofu nga koy gissé nañu ci baye xel adina guduna gudul dara jaru fi dara wallahi ci reji nak mom nga jël ko di ci xep souf defa na nga dal ci sorti sauce bi lek da koy gën moy deug de ku ci nek namu mel ak lako yalla denk nañ ko kon nangul meuna nopali ku ci kaw souf vraiment ñu ngi leni gëreem di len sante soxna adama ñu bayyi la nga taggo ko mbok internet yi waaw di wax rek taggo bu dul taggo muy sujet bo xamanteni vraiment tay lu jara dut baram la yeen wa groupe kanka musa dañu len di ñaan rek ngen di setat yalla te xamni yalla rek mo fi ne ndax yalla mi la laq ci sa biru nday jurom ñenti wer yaay daw tourul yaay seug tourul yaay yenu pan tourul yaay taxani ci alla ba ci sama mbokki ka yu tourul yalla momu mo la sam jurom ñenti wer te yalla momu nak boko wolo dina la sam ba buftu bi di wal wallahi wal azim do am galankor nañu moytu serigne tu suñu jëkkeer yi nañu moytu serigne tu suñu ñëkke yi suñu ñëkke yeet nañ ñu may suñu jammate bañ di ñu serigne parce que dama nan règle bo gis rek amna exception mais man exception taxul may wax ndax fo fekk lu baax rek lu bon nga fa lu bon ni nak na tepp jéggi te xamni ndox dina bayyi yoon waye ndox it mëna bayyi yoonam amna ño xamanti nak bo doon wax fi ba suba ñu nan ah lañuy wax rek ñom nañu mel nañu xolaat ñom nañu mel duggu ci seen xuma nakkan te jéema xolaat bu juuy ñu jéema boole njabot gi yépp ñu am ben yaay yalla suñu borom mo wax nañu tak ñenti jabar yoyu bu ñu nekké ci kër gi deggal seen bop dinañ may seen borom kër jamm dinañu am jamm ñom ci seen bop te buñu doone ben bop kenn mënu leen xat ñaar lolu nak tay mo jafé ci kër yi te ñu bayyi xalé yi nga xamanteni ay goné lañu ñu am jamm adama yaangi dugg ci benen tém bo xamanteni waaw lu sensible lay do yalla baxna ndax lolu ngay wax ñi am ñenti jabar nekk ci biir kër yoyu duñu mëna nek ci jamm duñu mëna nek ci salam seen njabot duñ ci mëna nek ndax fofu bo fa duggé tay goro ak ñëkke ño leen dul may jamm ak salam ndax ño nga ci parlo ba ño nga ci kañu andal man gis na kër yo xamné seen goro ñoy dem di wut
galaj am ñu ñuy jox ak ñu ñul jox donc nak bobu da ngay am benen bo xamne inshallah dañ ci dul baara inshallah waaw ñu daldi rek ñi ñono ñu daldi mais ñu ngi leni gëreum vraiment di len sante di am mbekté togaat ak yeen ci plateau Taiga TV merci mi ngi nonu lu ci jup nak ngeen xamni yalla suñu borom la lu ci dëngit ñu ci jéggalu ngeen xamni ay nit ni yeen ño doon wax ak yeen te jublu ñu ci nak lu dul defal ma sha Allah ñu ngi leni gëreum di len ziar di len jox dajé dik dajé ci benen émission inshallah